nag madame AD lañ koy wax madame AD 17 ans la am célibataire la dafa am multipartenariat maanaam yàlla daf ko nattoo muy sëy ak góor yu bokkul ba pare day jëfandikoo cigarette dafa ñëw en consultation bëgg a def planification familiale. après counseling initial mu tànn planning pilule bi. dañ ko poser ay questions laata ñu koy defal planning boobu dañ leen ci wax ñeenti questions yi ñu ko nar a poser dañ ko aussi wax ban planning moo gën ci moom d'après pratique yi nga xam ne moom lay def. bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager fas yéene yee képp ku yittoo vidéo bi. ñeenti questions yi ñu nar a poser madame AD bokk na ci ndax day nàmpal bu amagul juróom-benn weer. bu fekkee day nàmpal bu amagul juróom-benn weer su boobaa du mën a jël pilule bi ñu naan méthode combinée bi mooy bu am progestérone ak oestrogène. dañ ko laaj aussi ndax bu fekkente ne dafa amoon tension. dañ ko laaj aussi ndax bu fekkee mos na am feebaru xol. dinañ ko laaj aussi ndax bu fekkente ne day tux. kon ñu gis ne madame AD gis nañu ne day tux kon dootu mën a jël pilule bi nga xam ne moom la tànn. méthode bi nga xam ne moom lañ koy proposé moom mooy méthode barrière nga xam ne moom mooy préservatif nga xam ne dina ko dimbale pour moytu ay infection dina ko dimbale pour moytu bépp feebar boo xam ne góor mën na ko walla jigéen mais également dina ko dimbale tamit pour que mu bañ a jël ëmb boo xam ne day teel comme que amagul 18 ans. mbokk yi tontu bi loolu la woon man ngeen bàyyi seen laaj ci commentaire yi beneen vidéo jërë ngeen jëf.